Bonjour, bonjour, salam alaikum chers internautes, salam alaikum chers abonnés de Prod by As. Vous avez en face de vous ce bâtiment. Maintenant, je suis là pour vous présenter. Fi ñu njëkkee mooy no comment. Chaque jour dans la vie quotidienne ñu gis loo xamante ni on se pose des questions. waa lii am na lii lu mu mën a nekkee et pourtant question sans réponse yooyu moo la ciy tere commenter am je me trompe looloo waral no comment et aussi pour vous faire rigoler un peu. Robin man ak yow ñoo fi nekk xam nga ne yow la Marème. Oh toi aussi mais ku la weddi. bu la fa jógee dañuy ñëw ci seen émission l'expert en couple ku ne xam na ni lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole te sëyu léegi li mu yëngu dafa bari lan moo waral loolu modernisation bi la wala sëyu Sénégal moo metti on a tendance à dire dërëm ak dërëm ñooy ànd man nee naa non pourquoi waaw bu boobaa kan mooy mottali morom bi kon dërëm ak junni ñooy ànd bu ko defee junni bi mën a compléter dërëm bi. Merci. Présenter cette émission l'expert en couple di seen xarit grand-père et chaque numéro di ngeen ci mën a découvrir problème yi am ci sëy yi. Tout le monde sait que tous les problèmes du monde se résolvent autour d'une table mais problème bi moom fenn lañ ko lijjantee mooy fii Prod by As ak seen xarit grand-père l'expert en couple. Donc à vos claviers n'oubliez pas de laisser vos commentaires et ku ci am question booy poser mën ngeen ñu ko laaj ñun dinañ leen tontu. bu nu fa jógee dañuy ñëw ci seen émission ruux ngeen siiru non man ñaan ñi dañu may rey mais nag comme son nom l'indique ruux ngeen siiru fu nu ko déggee rek mooy nit ki am na lu mu def kon ci actualité rek ki lay wax du bay dara. waaw boobu di kii di basket. waaw day def yii ak i xeetu teraanga yeneen ñu gën a foor yii. waaw. dégg nga waaw déggoon naa am na sax ay machines yu mu jënd. waaw. yóbbu ko ci l'hôpital yi. waaw machine césarien yi la. waaw césarien la lañ koy wax. te feebar bu méttee ngoo. ñi leen koy présenté di seen xarit Cheikh Mbacke Niass ak Mara Sissoko man nag li may gën a daaneel ci ñaar ñi mooy bu ñu présenté Prod by As. waaw émission. Ruux Siiru Ruux Siiru ngi noonu. mi ngi noonu. fii ci Prod by As. asu pikk bi. nga ni Prod. nee naan Prod ba wala. Prod by As. Prod by As. waaw Prod by As. defal primaire yi defal primaire yi fii ci Prod by As. donc ci émission bi. di leen xamal ni rek asu pikk bi la asu pikk bu dee carte. deesu ko sànni. deesu ko sànni bu dee da ngay pekoor. dee ko sànni bu dee da ngay boo dee bëlëb da nga ko sànni. kenn du ko gaaw a sànni du ko sànni. boo dee looy def ci carte rek. kenn du ko sànni kenn du ko sànni. kenn du ko sànni donc kon kooku boo ko amee da nga koy téye fonk. naa lax di. te xam ni. xob la boo xam ni deesu ko gaaw a sànni. waaw du dëgg donc bon. donc looloo nekk li ngeen di suivre ci seen chaîne Prod by As d'ici la semaine prochaine di ngeen mën a am seen série Timzi. Timzi ça va. ça va bien. yow kay yaa ngi doog a wax lu tax sa waay di ma rey ak Timzi. yow urul ay pël nga am. Non, grand, n'exagère pas toi aussi. C'est juste que urul ay ni mooy jigéen bu taaru te yow tu es toute belle macha allah. Je me pose la question kay est-ce que ça va nox loo ko est-ce que bëgg nga ko. maa ngi lay woo sax mais jotuma la. dëgg la nice non lépp naay ça va. Timzi grand mooy. Timzi. newoon naa ko yow urul ay ni nga. Ah bon yéen xool da ngeen xamante kon. on a fait le bac ensemble. ki xoolal li yàlla te pourtant moom laa bëgg def soxna ni. ah mu ngi ko takk. waaw. Bébé dafa guddi damay ñibbi. Olof Njaay nee na seetaan a dàq cib ndaje et ku bëgg a xam li xale yu jigéen ñi capable
xaar leen seen série Timzi ci chaîne Pro Bias. Egsi nañu nag ci cappaandaw gi mais avant tout nañ leen dem seetaani bande-annonce bi te ñëwaat. sa yaay danga kaa mënta woo wax ko li fi am. ma wax ko lan. jeeg di sëy de taamu nañ ci juri doom waaye est-ce que mënati na ko am. bañ naa ko ba dépense bi dama ko ne nay tegu fii samay loxo. loolu jaru xuloo man yaay sama xarit. te aw moom moo lay utal liggéey yow kooku lay utal liggéey sax daa gaaf. ci ngañ laa jóge jox naa ko CV bi. alhamdulilah. mais malheureusement assemblée bi mën na ca. sel kii mu dem kër yaayam. baa yaa ngi ci jàmm daal. maa ngi ci jàmm waaw li may dégg nag. yaay maag sama goro amuñu benn problème maag sama jëkkër tamit noonu. Don't touch me, I'm not your size. yaag yaa mari waxtaan naa ak Mia nee na ma carrément da ngeen doon xëy di xeex ak moom ci biir kër gi suba ak ngoon. gis nga yow Pape sa jabar sëyalu ma man yow lay sëyal te juru ma jëndu ma ginaaram nenu ma. Ici en Afrique, plus particulièrement au Sénégal, on a l'habitude de vivre en famille. moo tax lépp fa lay xewee ndax sëy yooyu li ci laxasu dafay bare tante yi umpaañ yi wujju peccorge yi jarbaat yi ñépp ci laxasu moo tax lépp fa lay xewee film bi mu ngi nekk en cours de production et bientôt di ngeen ko mën a am ci seen chaîne Pro Bias. donc loolu lañ leen indiloon tey ki leen ko doon présenté di Sawatima donc à bientôt.